ما زال يغزوهم حتى هم دخلوا في الدين فوجا ففوجا مدة ما زال يغزوهم حتى هم دخلوا في الدين فوجا ففوجا مدة الأمم حج الرسول صلاة قبل هجرته بعد. yéen a ngi ànd ak ñun ba léegi ci seen plateau spécial Tabaski dañuy dem ci suñuy troisième rubrique mooy vidéo du jour dañuy bàyyi waa régie ñu woon ñëw vidéo bi. xayrul anbiya ma way su ma demee balay way nga xam ne yaa moom way wee Mamadou waaw waaw xayrul anbiya ma way su ma demee balay way ndeysaan nga xam ne yaa moom way wee ay bismillahi waaw waaw man ma tàmbale di way waaw waaw ci gën ci jaam ñe yow yaa moom way wee Mamadou ay Mamadou xayrul anbiya ma way ndeysaan ma demee balay way nga xam ni yaa moom way wee Abdalaay mooy sa baay Aminata mooy sa yaay giiru géer ñanga yaa moom way wee Mamadou ay Mamadou xayrul anbiya ma way ndeysaan balay way nga xam ni yaa moom way wee yow Xurays yaa leen moom Bani Yaasim yaay seen geer Mamadou Abdalaay l'islam baaku na Mamadou ku sopp Seydina Muhammad ma demee balay way nga xam ni yaa moom way wee yow Xurays yaa leen moom Bani Yaasim yaay seen geer Mamadou Abdalaay l'islam baaku na Mamadou ay Mamadou xayrul anbiya ma waaw balay way nga xam ne yaa moom way wee ay waay baayu Fatima yaa moom way wee waaw baayu Fatima ndeysaan yaa moom way wee nabi jërë ngeen jëf. ñu ngi jaajëfal bu baax a baax waa Rési ci vidéo bi macha allah Seydou Anne lim fi woy ci xayrul anbiya neex na ci dugg na ci xol yi neex na ci xol yi trop macha allah moom di ko ñaanal yàlla rek yàlla bàyyi ko baatam lu mën ren bu déwénee mu mën lu ko ëpp macha allah ñu kontaan nañ trop neex na trop macha allah. ñu ngi jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi seetaan Al Amine TV di remercier sama yaay mi nga xam ne sama xarit la lu ma dugg suba ba jant soo da ci ànd ak man di la wax nga dund lu bari bari yaay booy maa ngi nuyu tamit suñu waa kër bàyyiwuma kenn madame Seck ak monsieur Seck maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sama papa tamit nga xam ne sama xarit la maa ngi moom dañuy jote rek ne sama xarit la maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla mu fekkee tabaski yu baree bari maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di jaajëfal bu baax Awa Babacar di nuyu Jaara Thiaw Adama Silla fàttewuma leen yéen ñëpp maa ngi leen di baalu àq ci bés bi di leen ñaanal yàlla ngeen fekkee déwén yu bari balaa déwén nag ngeen am jom sëy maa ngi nuyu ñëpp foofu la ñuy jaaree nag demaat ci suñu rubrique fësal ñu ànd ceeg waat soxna Bambi ñu xool waa Rési soxna Bambi kan la ñuy indiwaat ci rubrique fësal. Fatima gannaaw bu ma la demalee woon kër Demba tey maa ngi fii tey ci kër Codé Ndiaye xanaa kay ma bàyyi ko kàddu gi rek mu nuyoo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa téléspectateur Al Amine TV ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara di nuyu soxna Bambi ak soxna Fatima bi nekk ci plateau bi. waaw soxna Bambi ñu ngi lay ziar bu baax di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ci bis bu màgg bi di bisu tabaski di ñaan yàlla nañ ko teewe at yu bari yu ànd ak wér yàlla bu mu nekk suñu mujjug tabaski di fa jaar di présenté suñu waa groupe Soppe Sëñ Babacar Sy bu Malika xam naa ëppoon nañ nii sax waaye ñii ñoo fi teewal groupe bi. macha allah Codé nuyoo bi am na solo xanaa kay lu ñuy def lu bàyyi rek lu bëggal soppe yi. wasalliyan ya ilahi wasiyan abadan ala muhammadan al muxtaar fil qidami wasalliyan
يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم وسليا يا إلهي واجزيا أبدا على محمدنا مختار في القدم وسليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم وقد توسلت يا رحمن يا سختي يا مغنيا دافعا الأوزار والنقم وسليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم ربي بأسمائك الحسنى وأعظمها والأنبياء ووسط طاسلك نازمهم وسليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم محمد أحمد مرحي وخاسرنا نبي مرحمة توبين وملتين سنبغ مدينة والعاقب المختفي أزهر من سبق من الأنبياء ورسل الله كلهم وسليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم زاد المواهب أسماء وراتبها على الخروج في إلى يا منتهى الكريم وسليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم محمد أشرف العرب والعالم محمد خير من يمشي على قدمه وسليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم. ما شاء الله Codé li nga way am na solo loolu xanaa kay du may def lu dul du ko may sama yaay ji nekk ba Tiwaawan ndax moom dafa bëgg sëñ Babacar Sy loo ko waxal mën la bàkk sëñ Babacar Sy soo ko bëggee ñaan sax dala naan bàkk sëñ Babacar Sy taa xadigay maa ngi lay may loolu waaw bu nga ko defee ma daagu ba noor faa di ko may nag sama maam booy bëgg sëñ Babacar Sy si xolom macha allah. waa Fatima xanaa kay maa ngi nii toogal ak Codé ci seen spécial tabaski. waa Codé dama lay laaj ba xam am na soxna bu la laqal yàpp waaw wala déet. soxna Bambi ñun nag amaguñ ko bu dee ci côté wàllu soxna waaye nag ñu ngi koy dund ak sàmmul suñu famille ànd ñun ñëpp rek defandoo lakk bi ci jàmm macha allah. Fatima yaa ko dégg de nee na amagul ku koy lakkal xaram balaa at yi déwén incha allah yal na ko yàlla may ku koy lakkal xaram incha allah. waaw bu ko defee xanaa kay ñi bàyyi la joxe soppay seen déwéle nag balaa ñuy tàggatoo. waaw soxna Bambi jërëjëf xam naa néew na moom ñu tàgg suñu membre rek suñu Babacar Sy ndax groupe bi di suñu groupe soppe sëñ Babacar Sy bu Malika moom lañ ko duppee waaye di fa jaare di nuyu daayira bi ñu bokk mi daayiratu Moxtafin bi asal abay wal ajdaat section bu Malika di nuyu président ba Hadji Mante Fall Hadji Ibrahima ñu yóbbaale waa daayira bi yëpp waaye di fa jaare di nuyu suñu soppe suñu idole alxaaji Dut Kenn Mbay di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér tabaarakallaahu xam naa déwénal bi lañ koy def ci sëñ Babacar Sy rek yëkkati ko bégali ko soppe yi comme ni groupe bi tudd rek muy groupe soppe sëñ Babacar bu Malika naa loolu lañ leen di joxe ndéwénal incha allah su doon
te ñu ñaani paas gal ga teer na lay Xalifa Malik yaa nu doy yaa yor gaal ge Xalifa Malik daan te ñu ñaani paas gal ga teer na wallaay Xalifa Malik yaa nu doy yaa yor gaal ge loxo ca kaw su doon tel ñu ñaani paas gal ga teer na waay Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal ge Xalifa Malik sedan ten ñaani paas gal ga teer na wallaay Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal ge galu Xalifa doo fa tiit ca doo ca mer te doo ca jaaxle galu Xalifa doo fa tiit ca doo ca mer te doo ca jaaxle galu Xalifa doo fa tiit ca doo fa Xalifa mer Malik doo fa jaaxle wallaay paasu gal gi mooy di lan manti jalla sudan teñu ñaani paas gal ga teer na wallaay Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yar gaal ge loxo ca kaw ahlu Makka taaga maam bay kamaan la day ahlu Makka taaga maam bay kamaan la soppe ahlu Makka taaga maam bay kamaan la wa al amin ahlu Makka taaga maam bay kamaan la wallaay ahlu Madina yaa nga maam bay kamaan la sudan teñu ñaani paas gal ga teer na wallaay Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yar gaal ge loxo ca kaw ahlu bayti yaa nga maam bay kamaan la day ahlu bayti yaa nga maam bay kamaan la Sénégal ahlu bayti yaa nga maam bay kamaan la aarifiina yaa nga naan bay kamaan nga waay sudan teñu ñaani paas gal ga teer na wallaay Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yor gaal ge loxo ca kaw ku fi jaaxle te ya boo dem ti waawa loxo ca kaw ku fi jaaxle te ya boo dem ti waawa Sénégal ku fi jaaxle te ya boo dem ti waawa waa Europe ku fi jaaxle te ya boo dem ti waawa waa Afrique ku fi jaaxle te ya boo dem ti waawa Sénégal ku fi jaaxle te ya boo dem ti waawa Sénégal ku fi jaaxle te ya boo dem ti waawa wallaay faj sa aajo dellu say maxaama sudan teñu ñaani paas gal ga teer na wallaay Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yar gaal ge loxo ca kaw jug ca tel te ñaan te teel ndax ñu teel loxo ca kaw jug ca tel te ñaan te teel ndax ñu teel loxo ca kaw jug ca tel te ñaan te teel ndax ñu teel loxo ca kaw jug ca tel te ñaan te teel ndax ñu teel wallaay gaal ga teew na gaaya teew ñambar ma feeñ na sudan teñu ñaani paas gal ga teer na wallaay Xalifa Malik yaa ñu doy yaa yar gaal ge sëñ Babacar yow de yaay sunu maam maam Xalifa Mbay yow de yaay sunu maam Xalifa waala waala bi yow de yaay sunu maam Xalifa yow de yaay sunu maam Xalifa sëñ Babacar yow de yaay sunu maam Xalifa yow de yaay sunu maam Xalifa ndar be yow de yaay sunu maam Xalifa waala be yow de yaay sunu maam Xalifa sëñ Babacar yow de yaay sunu maam Xalifa yow de yaay sunu maam Xalifa waalo be yaay sunu maam Xalifa yow de yaay sunu maam Xalifa ndar be yow de yaay sunu maam Xalifa yow de yaay sama maam Xalifa sëñ Babacar yow de yaay sunu maam Xalifa yow de yaay sunu maam Xalifa sëñ Babacar yow de yaay sunu maam Xalifa
maam yaay sunu maam Khalifa waalo bi yow de yaay sunu maam Khalifa yow de yaay sunu maam Khalifa sëñ Babacar yow de yaay sunu maam Khalifa yow de yaay sunu maam Khalifa ndar be yow de yaay sunu maam Khalifa yow de yaay sunu maam Khalifa soppe al amin yow de yaay sunu maam Khalifa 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 sëñ Babacar yow de yaay sunu maam Khalifa yow de yaay sama maam Khalifa soppe Duudi yee mooy sunu maam Khalifa yow de yaay sunu maam Khalifa waaw moom de mooy sunu maam Khalifa yow de yaay sunu maam Khalifa sëñ Babacar yow de yaay sunu maam Khalifa yow yaay sunu maam Khalifa yow de yaay sunu maam Khalifa yow de yaay sunu maam Khalifa Mbay macha allah soxna Fatima xam naa fi nga toog kontaan na lool xanaa kay lu ñuy def kay lu dul gërëm Codé yàlla wéral baat bi. waaw tabarakallah ñi ngi santaat yàlla di sant kii nekk ci plateau bi soxna Fatima di ko ziar bu baax a baax di ko ñaanal moom it yàlla defal ko sutura ak tawfiix waaye di fa jaare di sant mboolem suñu waa groupe sappe sëñ Babacar Malika ni ñu tàmbale woon rek ni leen ko waxee woon ëpp nañ lii waaye xëy na ñenn ñi dañoo xaw a génn ak yooyu mais ñi fi nekk rek teewal nañ fi ñeneen ñi tabarakallahu di fa jaare di sant suñu ñaari waajur nag tey bi demee bay nekk ci tàgg yoon bi saa salaam grâce à ñoom ñooñu tette ci l'islam kon fa tabarakallahu loolu la ñuy indiloon tey ci spécial tabaski ànd koog waa Al Amine TV waaye di sant bu baax di gërëm waa Al Amine TV seen teewaay fii ci Malika ci tabaski bi yàlla yëkkati leen ci barke ki ñu tuddee télé bi muy Mawlaaya Seydi Abdoul Aziz Al Amine yàlla yokk ay leeram ci taas ay barkeem kon tabarakallahu yàlla bu mu nekk suñu mujjug tabaski yàlla ñu ko teewe at yu bare bare yu ànd ak wér bi jaahi taaha sallallahu alayhi wa sallam kullu amin wa antum bi xayri. balaa ma lay delloo micro bi soxna Fatima xanaa damay gërëm ni que Kuma Sincère Family Shop moo ngi nekk fii si usine benn tali waaw Fama lañ koy jël leen numéro bi mu ngi si baaru d'écran bi. di gërëm bu baax a baax sama yaay moo ma dooleel di gërëm bu baax a baax sama tante suñu waa kër ñëpp fàttewu ma samay xarit fàttewu ma yaa Seyda fàttewu ma Mateles Mariama Mateles Ndey Mateles Numbe Mateles Famata di gërëm bu baax a baax sama papa ndax sama papa tey moo ma defal lii yëpp moo ma jox yaay ju baax a baax. macha allah soxna Bam bi ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax tey moom teg nañ la coono ndax gis nañ jouru tabaski ni mu xatee nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw defal ñu rubrique yi lépp bëgg lu neex waa Al Amine TV moom moo tax nga def ko ak bëgg sa liggéey di la ñaanal yàlla nga fekkee at yu bari loo bëgg rek yàlla defal la ko yàlla yokk la ba nga yëg ko macha allah kontaan nañ ci yow bu baax a baax. mbokki internet yi yéen a ngi ànd ak ñun ba léegi ci spécial tabaski ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ñun chaque jour dañuy am mbégte di jàkkaarloo ak yéen di nuyu Adama Silla sama xarit maa ngi lay nuyu bu baax a baax bu ñu defee loolu nag dañuy dem déwénal dañ ci ànd ak imam bi nga xam ne mooy borom émission Al Bayane borom waxtaan yu neex yi te ñuy bàyyi ak waa région ñu war ñu déwénalu imam. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf soxna Fatima ñi ngi lay nuyu di nuyu waa Al Amine TV yëpp di la jaajëfal bu baax ci spécial ndewenal bi nga def ci Al Amine TV ak plateau bu rafet bi macha allah am solo ñaan yàlla na yàlla gën a yëkkati Al Amine yàlla na yàlla gën leen a kàttanal en tout cas ñun tamit ñi ngi profité ci biir émission bi ci biir plateau bi di baalu ñëpp ak ginnaaw bi nu baalee ci ñëpp ak ñun moom dañ leen war a bala ak ñaari yoon dañ leen war a balu ak ci at bu bees bi ñu dugg muy tabaski ren waaye itam ñu baalu leen ak mooy waxtaankat bu fekkee ne toujours yaa ngi wax ay nit di la déglu pour nga choquer leen dafa yomb te man dama dëgër wax comme dama dëgër wax nag mën na am saa su nekk dinaa di wax yoo xam ne mën naa choquer nit te du ma ko yëg mais li am solo ñu war ko xam mooy choquer benn doomu aadama taxuñu jóg dañu jóg rek di wax te yàlla tax mais képp koo xam ne mës nañu wax benn wax mu choquer la ñu ngi la koy baalu àq
da nga xam ne du woon yéene bi du woon jubluwaay bi mukk jubluwaay bi moo doon sax ñu jéem a jëriñ kon bu ci loraange nekkee nag lu ñuy jéggalu la encore tamit di ñaan yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp junj nañ sànq ci xutba bi wax ne nanu baalante ak buñ bëggee yàlla jéggal ñu yonent yàlla Muhammad nee na ismah yusmah nee na jéggaleel pour yàlla jéggal la li nga ciy déggee mooy boo dul jéggale yàlla du la jéggal kon yaa dir at la moo xam ne heure bu terusee rek dañ war di baalunte ak Cheikhul Hajj Malik nee na woon nag bu ñu koy def nanu ci yéene waale ak yépp yi ne ci biir lu dul alal junu jëloon ci nit moom dañ koy delloo ji lu dul loolu nañ ko yéene mu dëgg suñu xol ñu bañ ko yemale ci làmmiñ rek na baal ma ak baal naa la déedéet mais na nga wax baal ma ak te mu dëgg ci sa xol mu leer la ne yow mës nga tooñ aljuma tooñ gu wér nga ñëw ne ko baal ma ak dëgg ci te doo ca delluwaat loolu mooy baalunte ak mais baal ma ak boo xam ne moddu la rek comme ni ñu koy defee kooku c'est pas l'appel li am solo mooy na dëggu sa xol nga baalu ñëpp ak baal ñëpp ak ci sa biir xol boo tàllalee yàlla loxo yàlla jéggal la parce que jéggal nga njabootam gi nga xam ne moo la doon tooñ loolu rek lañ ci bëggoon a barkeelu plus li ci des nag mooy ñu bàyyi waat xel comme li ñu dénkaane woon sànq mooy ngëm dañu ne ci àddina boo xam ne ngëm dafa daanu ju ñu leen sànq ne thème général bu xutba bi yépp ci ngëm lañ ko def mooy doomu aadama yi jaddidul iman fii kulli saatin wa awaan nañu beesalaat ngëm yi nañu beesalaat pas-pas yi dañ koy namm ngëm day suulu ngëm day wàcc boroom day taxaw fagaru rek di yeesalaat di góorgóorlu di jéggulu di tuub di dellu ci yàlla crise ngëm ci la ñu nekk loolu maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk mbokk yépp bi ci des mooy àddina du kër lépp lu nu fi xëccoo fi lañ koy bàyyi ñu ngi ñaan képp koo xam ne yàlla nattoo na la wala sa bakkan nattoo la wala seytaane nattoo la nga bokkoon ci ñiy xëccoo àddina tegal ci suuf xamoo kañ la ak fan la ak nan la ak naka la mooy bàyyil xel nu suuf bii nuy xëccoo fi lañ koy bàyyi dara jaru fee xëccoo loolu ñu bàyyi ci xel bu baax beneen bi ci des mooy suñu mbokk yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu téléfilm yeeg cinéma yeeg di jéem a bégal doomu aadama yi nañu xam ne dañu am diine dañu am àq seen digganteeg yàlla nañ am frontière ci lépp lu ñuy def bépp film buñ la jox pour nga jouer ko xoolal lan la ci sa diine wax bala nga ko nangu bu la kenn dugal ci góor jigéen bu la kenn dugal ci saboote diine lépp looy def rek na nga ko def ci liggéey mu sell te yiw su ko defee yii bokkoon na ci yi nga xam ne juñu nañ ko sànq di leen jaajëfal bu baax baalu ak waa Al Amine TV parce que ñoom liggéey bu metti la ñuy def suba ak ngoon guddi ak bëccëg ñi ngi dang-dangi ne ci terrain bi naaj bu tàng jër yaa ngi caméra yaa ngi def ay reportage fu nekk yaa nga fa coono boobu nag pour satisfaire askan wi rek la yàlla na leen ko yàlla fay kon bu askan bi tëddee seen kër di nelaw ñee tëdd di dallu ñee nekk ci liggéey ñoom ñi ngi daw di wëri loo xam ne bu ñu ko jottalee askan wi ñëpp jëriñu ci loolu yàlla na leen ko yàlla fay su ko defee loolu rek lañ bëggoon a jàllale ci spécial korité bi spécial tabaski korité weesu na spécial tabaski bi loolu rek lañ ci bëggoon a jàllale baaluwaat ak ñëpp baal leen ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. allahumma amin imam macha allah ñaan yi neex na trop ñu nit ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla guddal fan gi yàlla balaak njaboot gi loo mën ren bu déwénee nga mën lu ko ëpp macha allah sa dund am na njëriñ trop yàlla nga dund lu bare macha allah yaa ngi xamal lu bari ci suñu diine yaay borom émission bu neex bi Al Bayane macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ما زال يغزوهم حتى هم دخلوا في الدين فوجا مدة ما زال يغزوهم حتى هم دخلوا في الدين فوجا مدة الأمم حج الرسول صلاة قبل هجرته بعد حسوب ما زال يغزوهم حتى هم دخلوا في الدين فوجا مدة ما زال يغزوهم حتى هم